بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم سدد لساني نوير جناني سفي أماني وسيب براي mbokki julli di mbokki taalibe ñu ngi leen di ziar bu baax di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayyadahu llahu wa nasara di ziare tamit bu baax Cheikh Mouhamadul Bachir al Falil di ko ñaanal wér ak kàttan di ko ñaanal tamit xalifa Baye Fall Serigne Amdi Mbenda Fall di ziare ñëpp di ziare sëñ Mbàkke di ziare mboolem waa info bi yëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay mu mel ni daal nañ baaxoo waxtaan yéen ci benn tomb ci la nga xam ne moom la ñuy wax asraar tey ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci mbirum asraar lan mooy asadaqa muy sarax mooy lan ndax yenn saa yi nit seetal la na la génneel saraxu sàngam génneel saraxu sàngam nga génne ko te sax la ngay génnee xamoo lan la lay kéel kon danañ waxtaan ak yéen ci lan mooy sarax waaye buñ paree ci sarax tamit danañ leen xamal tamit waxtu yi nga xam ne waxtu ijaaba la muy waxtu yi nga xam ne dañ ci nangu ñaan nga xam ne lépp loo ci ñaan rek ñaan nga du rate ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala sarax nag alquran moom yaxal na ko ci fu bëree bëri innama saddaqaatu lil fuqara yu bëree bëri daal ci alquran yoo xam ne alquran indi na ko di xamle sarax donte asaka lay wax waaye yenn saa yi sarax lay wax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax naan as sadaqatu turfiu xadaballah sarax sax day fay merum suñ borom subhanahu wa taala sëñ Saalimu Mbàkke yal na yàlla yokki ay leeram daan na wax ne sarax dana fekk lu tuuti mu baril ko dana fekk tamit fu dara nekkul mu def fa dara waaye sarax tamit dana fekk lu lëndëm mu leeral ko loolu mooy as sadaqatu muy sarax waaye yenn saa yi nit dana la seetal ne la sarax génnee lu mel ni soow dafa am lu ñuy wax as sadaqatu at tabii nga xam ne saraxu tabia la sa tabia moom moo laaj sarax boobu ala kulli al di ko faral di ko génnee nag lu am solo la rawatina koo xam ne moom tabia maawi la muy ndox koo xam ne tabia maawi la ndox baax na lool muy saraxe lu mel ni soow wala muy saraxe lu mel ni ndox wala muy saraxe lu mel ni boisson moo ak yéen xeeti ndox yi daal ak ndox mu man di noon mu di ko saraxe loola dafa baax ci li nga xam ne mooy doxal tabiam loolu nag lu am solo la lool muy def azar bu mag a mag ci génne gi ngay génne ndax yenn saa yi da ngay gis say mbir day dem di dox ba mu yàgg rek mu ne kicc ci taxaw te day baax lool nga génnee saraxu tabia na génnee ko dana tax nga mën a wóyal li nga xam ne moom nga doon am ci sa wàllu xéwal waaw dem ba cat yu bëree bëri nga di ko yëg ci sa liggéey li may wax mooy as sadaqatu dafa am solo lool rawatina sadaqatu tabii nga xam ne mooy sa saraxu tabia ki nga xam ne saraxam nag li ñuy tuddee tabia moom mu ngi nekk 3 bi muy suuf ki nga xam ne saraxam kii tabiam 3 bi la suuf la moom saraxam baax na lool muy saraxe lu mel ni ñebbe wala muy saraxe lu mel ni gerte wala xatta ba ci dugub sax di ko saraxe baax na di saraxe tamit lu mel ni gajaanga yu noonu di ko saraxe dafa am solo lool ndax sadaqatum mooy moo tabiam mooy 3 bi muy suuf yàlla mën naa dogal sa génne gi ngay génne say mbir mën na cee jaaree dox bu baax a baax ki nga xam ne sadaqa ma kii tabiam mooy hawaawi muy ngelaw mooy tabiam kooku dana baax loolu muy saraxe lu mel ni fur wi lu mel ni banaana lu mel ni pomme lu mel ni clémentine xeetu yooyu noonu mu di ko saraxe dafay baax lool ndax xawaawi moom moo nekk
tabiam ki nga xam ne tabiam nag naar yu la muy safara lépp lu ñu togg lu mel ni mburu mu di ko génnee sarax loolu am na solo lool lu mel ni jënd beñe di ko saraxe lu mel ni mu togg ceeb def ko ay bool di ko saraxe loolu dafa am solo lool loolu nag moom la ñuy wax sadaqatu tabii nga xam ne ñeenti arba anazir yi mooy ñeenti tabia yi mu yuy la jàpp muy naari yu muy safara ak turaabi yu muy suuf ak xawaa yu ngelaw ak maaw yi muy ndox ñeenti yu moom moo nekk tabia doomu aadama am na nag lu ñuy wax as sadaqatul xaaji mooy xam ne ni sadaqa bi xaajo ci lay dox ku mel ni ku feebar na jàpp yii ma koy jox ay sarax bu ko defee yàlla mën naa dogal saraxa feebaram mën naa saafarawu bu ci amee ñaan baax na bu ci amul ñaan tamit mu génnee sarax yi saraxu ku feebar baax na lool su fekkee yàlla dogal na mu am yére boo xam ne miin na jëmmam rawatina yére bu weex mu génnee ko di ko saraxe loola moom dana woyofal tawat ja bu baax a baax a baax a baax a baax loolu sadaqatul xaaji la mooy nga xam ne aajo moo ko tax a jóg baax na moom it ki nga xam ne dafa feebar mu mel ni bu xamoon poids mu génne ko ci ceeb wala mu génne ko ci dugub génne ko dem saraxe ko loolu moom it baax na lool loolu sadaqatul xaaj ki nga xam ne nii suñ borom dogal na tamit moom mu am ba léegi tawat mu xam ñaata at la am at yim am mu calculer at bu nekk doomu guro ala sabili misaal bu fekkee dafa am 36 ans mu fexe ba génne fanweeri doomi guro ak ñeent muy 36 doomi guro pare saraxe ko loolu moom it dana woyofal ak tawat bu baax a baax a baax a baax kon loolu moom la ñuy wax as sadaqatul xaaj nga xam ne lii aajo moo ko tax a jóg ki nga xam ne day wut kayit nga xam ne ala sabil misaal dafay déposer ay kayit muy jafe ala sabil misaal lu mel ni passeport lay wut wala lu mel ni visa lay wut wala muy déposer yenn kayit yi ci yenn bureau yenn sociétés yi muy jafe lii bu koy faral di def yàlla mën na kaa dogal moom mu woyof lool ba li muy bëgg mën na koo am ci sarax bi lan lay saraxe mën naa saraxe lu mel ni lu mel ni ganaar gu ñuul man baax na mu booleeg juróom-ñaari doomi guro yu xonq moom it mu saraxe ko ci kayit baax na su fekkee ne tamit day wut kayit ba léegi mu wut lu ñuy wax papier marabu ñu koy wax feuille blanc mooy ñii di ko wax kayitu tabax mu wut ci lu tolloog fukki kayit ak ñeent am na nag ñu naan juróom-ñaari kayit am na ñoo xam ne fukki kayit ak ñeent ci liñ jàng ci lasaraar fukki kayit ak ñeent nga wut ko ak fukki doomi guro ak ñeent moom it nga wut ko moom it nga xëy suba yéene ci li nga bëgg saraxe ko yàlla mën na laa defal tawfiix bu baax a baax ala sabili misaal ki nga xam ne nii tamit ba léegi kayit lay wut baax na ci lool su ko mënee mu togg ñetti ndabi laax yéene ci li mu bëgg saraxe ko kooku moom it dana ko jàppana loolu sadaqatul xaaj la muy sarax boo xam ne saraxu aajo lu moo ko tax a jóg waaye ki nga xam ne nii nag day dugg ci dara mu jafe lool waaw nga xam ne ay mbiram moom day jafe macha allah lu mu dugg rek mu am ay kii waaw wala mu am projet bu mag boo xam ne bëgg na ko taxawal waaye sadaqaam lii ma koy wax nii bu ko defee incha allahu taala na jënd jën yu bari bu mënee am kees na ko wut bu ko mënta am sax na wut xaaju kees wala mu wut ay saam ci jën ak jën bu man di doon sarax ko ay jigéen lii dana tax ak projet bu man di am su ko defee rek yàlla mën naa dogal tawfiix mën naa am bu baax a baax a baax a baax waaye ki nga xam ne day xëccoo dara lu mel ni ñu mën kaa misaal ci sa député yi nga xam ne day ñëw ku ko yàlla man loo boo ko defee mën naa la wax ne la ngay bëgg suñ borom dana ko jàppandal bu baax a baax lu mel ni suñ borom dogal na nga mën a am ak gëlëm am na nag am na ñoo xam ne nii ay cangat lañ ciy def nga taxaw ci bopp gëlëm bi di ko sangoo waaye boo ko mënee am sans cangat nga wut gëlëm lottal ko lewetal ko ba mu pare ñu def ko fukki saam ak ñeent nga yéene ci li nga bëgg saraxe ko képp yàlla xam ne la nga bëgg dana la yomb lool waaw sarax bu diis la nag waaye moo taxit doo am lu yomb
tax lu mel ni njiitum réew ak lu mel ni nga bëgg place ministre wala lu mel ni député yu ni mel boo saraxee lii ma lay wax muy gëlëm incha allahu taala yàlla dana la defal tawfiq bu baax a baax a baax soo ko mënee dëgg nag am na càngat yoo xam ne dañ koy bind nga xam ne da ngay taxaw ci bopp gëlëm bi da ko sangoo pendant juróom-ñaari fan wala fukki fan ak ñeent ala loo ci def rek baax na loolu tamit dana yombal lu bëree bëri bëri bu ko defee tamit incha allahu taala ñu jeexalee ci waxtu yi nga xam ne nag waxtu yu baax la ci bés yi di ko ñaanee foofu laay tëjee incha allahu taala waxtu wu ci njëkk bis bi ci njëkk mooy bisu dimanche nga dàkk fi nga xam ne fa lay jant ba di fenkee mooy tullu an sams nga xam ne waxtu 7 heures lay doon waxtu moom it nga di ko saraxee wala nga di ci ñaan incha allah yàlla dana ko yom talaata nisfu naar nga xam ne ay 1 heure moom baax na lool moom macha allah yàlla mën na la cee defal tawfiq bu baax su fekkee ne nag àllarba la moom waxtu zuhur muy waxtu 2 heures nga di ci ñaan moom it di ci saraxe wala nga ci def kii moom it baax na lool bu fekkee ne kii alxames la waxtu asr muy waxtu takkusaan moom it su fekkee ne ajjuma la muy waxtul maarib bu fekkee ne samedi la waxtul maarib nag mooy waxtu timis moom bu fekkee ne ajjuma la waxtu timis moom waxtu nangu ñaan la moom ala kulli haal bu fekkee ne dimanche la samedi la waxtu isa la muy waxtu gee lu jëne ni ay 9 heures lu mel ni 20 heures et demi jàpp 9 heures ba 10 heures incha allah waxtu nangu ñaan la kon bu ko defee benn secret lay maye boo xam ne incha allahu taala ku ko def yàlla mën naa laa defal tawfiq bu baax a baax a baax a baax ba nga sant yàlla bu baax ndax alhamdulillahi moom la jaam bi soxla kon lii ma lay wax ni bu yàlla dogalee nga man ko boo paree da nga def da nga sant yàlla bu baax a baax a baax a baax nii ngay def mooy da ngay bind iza waqiatil waqiatu laysa li waqatiha kaasibatu xaafidatu rafiatun ba mu jeex waaye ay boo bind da ngay bind suy na li naasi ak alam nasara ay boo bind suy na li naasi alam nasara su paree nag nga boole ko ak lii mooy da ngay booleeg timin boole ko ak wasuusur soo amee suufu or ak suufu xaalis nga sangu ci fukki fan ak ñeent incha allahu taala yàlla dana la defal tawfiq dana la ubbi gu yaatu ci barkeb alquran yàlla na ñëpp am jàmm ak tawfiq yàlla na ñëpp am xéewal ak sutura yàlla na ñëpp am wér ak wérle ci barkeb alquran ci barkeb seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu garab yi tamit duma ko falaay mujjee rek muy garabu diwaanu sifa am nañ garabu kattan 100% ñu koy wax daj dëpp gi am nañ tamit suquwatil matin moom it garabu kattan la daj dëpp gi nag jël léegi résultat loo mage ak loo doon loo wéradi incha allahu taala ndoxu siti yi am na hémorroïde bi am na ku ko soxla rek mën ngaa woote ci numéro yi daw ci écran bi incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu